takku ca ak anam bi mu takkoo ci moom ni muy ormaale aji bind bi nga xam ne moo bind loolu ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi ak ni yéeneen di lambe mboolem fépp koo xam ne ci kuy wax laa ilaha illallah nga ci lay àgge ci meloo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu yàlla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yeewoom léppam jaamu yàlla lay doon li tax suñu borom deful dara ci adduna mu sotti ni ñu bindee adduna ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan yi ak suuf ci juróom-benni fan te yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun gannaaw yàlla bu namee dara nekk daf naan kun rek loola nekk ci fan yi ci gannaaw barkaati démb ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence boobu woon ci Ndar ci kun diggante kaaf geeg noon gi ak luy maanaam ak na mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama waaye ci li ma tax a jóg wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daal di daf koy daal di amal ca na mu ko neexee rek lan moo tax kon bu ñu bind adduna diggante suuf ak asamaan yi di diir yëpp mu ne juróom-benni fan juróom-benni fan leer na leen ni du ay fan yi ñuy wàññi waaye nag ay aswaar la maanaam ay étape loolu lépp day tegtale ne adduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war te it du tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg ñi nga xam ne ni jur nga garab bi mu toll ci di ënk ba génn toll ci di màgg ba fa màggoon yem mu toll ci di tóor tóor ba di meññ ba ba muy màggat tolluwaay yooyu yëpp ba ba muy dee ba ba muy wow ba ba muy daanu yëpp di ay tolluwaay naka noonu nit ki di juddoo di nàmp di raam ba ba muy toll ci di jóg dox ba ba muy mag am kàttan ba ba muy kàttanam di wàññiku ba ba muy néew doole ba ba muy dee di wane ne adduna lépp lu ci nekk doomu aadama daf ci am wàll wu war a jëfe te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali am jaar-jaar ba egg loolu moom la fexe ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci juróom-benni fan noppalu ñaari fan yi doomu aadama lay cax moom lay misaal wan ko ne bu dikkee ci adduna dafa war a sabab lu léppam yàlla soog ko koy fekk waaye yàlla léppul lottut di bind dara di ci am nangami fan noonu itam gannaaw sakkul dara mu sotti ci adduna li ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat noonu la gise xol nit ñi noonu la melal ci ak wuute am na yenn ci jëmm yoo xam ne aaju woowuñu yar maanaam soxla wuñu yar soxla wuñu jàngal mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne ñun ñu leen ak lëf te ak ñoom mooy ñi nga xam ne seen roo tuuti la tawat yenn ci awliya yi ci Abdul Qadir Jilani ci alxunya misaale ne ko ku mel ne Waysul Qarani ak ku mel ne Seydina Xadr yiri ñooñu da ngaa aajowoo yar bi nag mu ngi tàmbale moo ji fa muy tàmbalee moo jiitu jàng yar moo jiitu jàng Abdullah ibnu Abbas booba xale tuuti la amagul juróom-benni at di lekk fu nekk mu teg fa loxoom tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kul mimma yalika téye loxoom nga xam ne loolu ta'dib la maanaam yar kon tàmbali na xaat te xel matagul jàng sax jotagul kon yar moo jiitu loolu lépp yar nag léegi ci la texet nit ci aju ak texeedin ci lay aju kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gàttandu doomu aadama bi ñëwee adduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal ñoo ci jiit ñoom la seen xaq seen dawaar seen war-war ñoo njëkk a taxaw seen war-war a njëkk a taxaw loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu réeréy la ndax dana layoon moom ëllëg lu tax dama juddoo tudduwoo ma tur l'islam wu rafet dana layoog moom lu tax yaruloo ma yarul islam bu mat dana layoog moom lu tax teguloo ma ci yoonu jub dana layoog moom lu tax ba ma matee denc denculoo ma dana layoog moom layo yu bari